sant suñu boroom mi nga xam ne moo bind doomu aadama xamal ko it wax ak nan lañuy waxe yàlla mi nga xam ne moo bind jinne moo ko bind ci safar di seedal yàlla suñu boroom kenn la ku wéet ku ñu war a wéetal ku ñu warta bokkaale kenn ak lenn di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la di ndawam ci nit ñi ak ci jinne yi bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom kam ni ñu ko diglee waaye nañ ko topp te buñ ko moy mukk ndax texeeg àdduna ak alaaxira mi ngi ci ragal yàlla ak topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye texee di ci àdduna torax sonn ngëlëmte ci àdduna ak alaaxira mi ngi ci wuuteeg ay ndigalam mi ngi ci moy borom bi yàlla ne bu ngeen ma ragalee ma defal leen ndimbal faral leen seeni ñaawteef jéggal leen seeni bàkkaar bu ngeen ragalee seen boroom mu yombal seen mbir ci àdduna ak alaaxira bu ngeen ragalee seen boroom li ngeen gën a bëgg yéen doomu aadama mooy wërsëg man yàlla danaa leen ko jox waaye mu wax na it képp ko mooy suñu boroom ak yonentam bi bu ëllëgee dana dem jahannam te dafay sax dàkk mu ne képp koo xam ne kii mooy nga sa boroom mooy yonent bi da nga réer fii ci àdduna da nga gëlëm te bu alaaxira da nga ànd ak way réer ya suñu boroom dafa bind nit bindit lu dul nit waaye nag nit la teg ci kaw suuf di wax ak moom di ko digal di ko tere doomu aadama nekkal ko fi nit moom la yàlla tàggatal àdduna tàggatal ko asamaan ak suuf tàggatal ko njanaaw yi tàggatal ko bàyyima yi tàggatal ko mboolem loo xam ne ni dafa nekk ci kaw suuf yàlla tàggatal ko ko ba moom doomu aadama mu mën koo jariñoo loolu suñu boroom nit la ko jagleel moom la yàlla jox xel mu wér moom la yàlla jox yaram wu wér waaye nag daf ko ko jox ba pare di ko nattu ci lu baax ak safaanub lu baax daf koo jox xel mu wér ak yaram wu wér ba noppi am lum ko digal am lum ko tere amit lum ko dikk ak lum koy xaare loolu doomu aadama bu ne war na ko bàyyi xel suñu boroom bindul nit bàyyi ko rekk mu mel nu ko neex di waxe nu ko neexe ak di def lu ko neex bu boobaa sama mel day mel ni suñu boroom dafa bind nit ngir caaxaan te yàlla ne man doomu aadama yi ak lu dul doomu aadama yi amute lenn lu ma bind ci lu dul dara binduma dara ngir fo binduma dara ngir caaxaan kon yow mi nga xam ne doomu aadama nga waroo dund ay caaxaan war ngaa sori lépp loo xam luy niru caaxaan la ndax ëllëg ci ki nga xam ne moo la bindoon ci moom ngay dellu mu seet yow mii li taxoon mu bind la ndax yaa ngi ci woon walla ndax nekkoo ci woon bu fekkee ne yaa ngi woon ci aw yiw mu defal la teraanga defal la tedd nga waaye bu fekkee da ngaa nekkoon ci ab safaan it mu defal la safaan ba rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroomam daf koo wax ne ko waxal sama jaam ñi ne leen seeni jëf lépp danaa ko takk danañ ko denc bu ëllëgee ñu wan leen seeni jëf buñ leen ko wanee ba noppi fay leen ko
koo xam ne kii daa nga jëf yiw nga sant sa boroom waaye koo xam ne kii ab safaan nga daan jëf sa bopp rekk nga yedd suñu boroom dafa waxanteeg doomu aadama ci ay waxin yu bari melal ko it ci ay melokaan yu bari nee na ko yow nit yaa ngi sonn yaa ngi jëf yaa ngi jëm ci sa boroom te it bu ëllëgee da nga dajeek sa boroom sa jëf yooyee ndax jëfi yiw la woon sa wax yooyee ndax waxi yiw la woon ndax sa yéene yooyee nga xam ne moom nga daan yéene ndax yéene yu sell la woon waaye na nga xam ne da nga dajeek sa boroom mi nga xam ne moo la andi woon ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jibril dana ko yow muhammad alayka salaatu wa salaam dundal ci lu la neex ndax bu ëllëgee da nga faatu bëggal lu la neex bu ëllëgee maanaam bëggal lu la neex li nga gën a bëgg da nga teqale ko moom bis booy dem ci yàlla jëfal lu la neex bu ëllëgee da nga dajeek sa borom yàlla di waxanteeg borom bi ne ko yow doomu aadama lan moo tax maanaam nga waru ba mënoo xam sa borom mënoo jaamu sa borom mënoo koo topp borom bi nga xam ne mooy aji tedd ji mooy aji tabe ji bind la nga nekk mbindeef moo xam ne mbindeef mu jekk nga am ay bët yu yem am ay loxo yu yem ay tànk yu yem ay nopp yu yem am gémmiñ gu jekk am yaram wu jekk man yàlla ma defal lii ba noppi teraanga ji ma la defal nga di ko jàkkaarleeg di ma moy di bàyyi sama ndigal di bàyyi sama tere yow doomu aadama lan moo tax ma bind la bind bu jekk ba noppi nga di ma moy man yàlla yow li ma la defal fayuloo ma ko ndax man dama laa teral mais teraanga ji ma la teral yow doomu aadama yëguloo ko ndax boo ko yëgoon danga ma jaamu boo ko yëgoon danga ma wéetal waaye man ma def la ngay nit jekk-jekk la ba nga jekk jox la ngay lekk jox la ngay naan jox la nga am looy sol jox la nga am loo dëkke jox la lépp mën na la bàyyi lii nanguwuloo koo bàyyi mën na la defal lii nanguwuloo koo def kon yow doomu aadama man teraanga ji ma la defal yow fayuloo ma ko bokk yi bokk na ci teraanga suñu borom jële la ci ak ñàkk andi la ci ak am jox la cër yu jub yu yem yu rafet jox la melokaan wu rafet bind bu rafet te mënoon na laa bind neneen mënoon na laa def ngay neneen koo xam ne ki kenn du la mën a xool nga ngir lan ab ñaawaay kon teraanga ji nga xam ne moom la yàlla defal nit rawatina ab jullit bi war na koo xam war na koo yëg gi nag mooy nga jaamu sa borom teg ko it ci wéetal ko lépp loo xam ne nii ay tereem la nga sori ko lépp loo xam ne nii lu ñaaw la ci ay wax ak ay jëf nga sori ko lépp loo xam yaa ngi koy jëfanteeg doomu aadama nga fexe ba rafetal ko lépp looy waxanteeg moom nga fexe ba rafetal ko lépp luy nuru ab ñaaw yow nga sori ko doomu aadama loolu mooy yëg sa borom loolu mooy xam sa borom loolu mooy xamit li la sa borom digal allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin rabbana atina fi dunya hasana wa fi al akhirati hasana